Toujours am contentement mbekté di ñëwaat ak yeen fi ni toujours ci téngé ci ñu amalon nak ap chantier jëmele ci R+3 bi nga xamantene rek suñu client wax nañu ko ñu wara and ak ñom mom ci li nga xamantene rek moy lepp lu war ba kërëm jaar yoon non nak la taxaw ak kiñ nan baye sen mu nekk directeur de la qualité et hygiène bu EASYS SENEGAL mom nak en tant que directeur mu wara ñoo wax lan moy rôleum carrément ci xamantene rek modi liguey bi bu ko defé dama koy baye mu nuyo dadi xous ñu dem ci li nga xamantene rek modi laaj bi assalamu alaykum may nuyo mbokk yeb di len jaar di len bal ak di len bal ak ma sha Allah contane nañ ci interview bi ba EASYS SENEGAL entreprise bi nga xamantene bi ne dafa yaatu ci ay mbir yu mi yëngu que ce soit mu nek informatique que ce soit mu nek finance que ce soit mu nek mbirum BTP comme bi nek tay jim ak immobilier bon mbirum BTP bi tay fi ñi ngi ci cité Tacko tengue Rufisque nord ba EASYS am fi ben immeuble bu mara defat donc ñun suñu rôle moy ñew saytu ak joyanti li nga xamantene moy santé ak sécurité liguey kat yi nek ci EASYS parce que EASYS da fay samonté li nga waxe moy norme sécurité voilà legui nek ci de ce fait ci lolu ñu ñëwoon tay wala dañuy ñëw ci sax ay sax jëmmi jamono dañuy ñëw xol nan la nga xamantene bi ne mom la liguey kat wu EASYS nek fi ci naka lañuy taxawé ci birum santé ak seen sécurité ak seen jumtukaay yi nga xamantene moy jumtukaay yi leen wara fagandiku wala leen wara ar wara ñuy fagaw ci mbirum sécurité ñu fi xam ñing ci baye xel wala ñing ci saytu bu baax wala ak avancement wu tamit liguey bi fu mu tollu parce que vu ni liguey bi ba mu tambalé xawta yag nonu waye gis nañ ci ak djego bi nga xamantene djego bu kawé bu am solo bi nga xamantene min mom la jambar yi xax ñoo fi nek moy liggey kat yi mom lañ ci taxaway ku nek ci domaine bu mu nekké rek mu ngi ci gorgolu ci tek liggey bu am solo ma sha Allah na xamna ay sanction buñu némé ko ni ñenn ci ñom motalé wul lool li ngeen teural waaw sanction bi lan mo ci ñëk moy lenn nit ki bu fekke da lay liggeyal wala day nek ci say waaw li ci ñëk moy nga sensibiliser ko xamal ko pour mu xam ba mu xamé ba paré mu jëma respecter li nga xamanteni mom moy teureulini respecter teureulini bu démé nak ba ëlëk nga xamanteni ko xamanteni bi ni sa liggey laaj na yeen say day nek di concentré wu parce que fi sanctia la te sanctia da fay laaj li nga xamantene moy concentration ak yenn yi nga xamantene mom lu beur li nga xamantene lolu la sanctia di bañ yoy nek buñ ko gisé nga koy def wala ñu gis ni yaang ci nek dañ lay artu ne la li ak li ak li ba paré sensibiliser ne la li ak li ak li ni la boko defé ni lay jur wala li lay gagner boko defé tamit parce que ñun ñëpp tamit ay doomu adam la day ciom day faté day ñakam ko ci gis ku nek rek xam nga ni sentier agal dafa bari ay sentier bu nek bari na ay gañu ay risque rek la mais bo te sa fe ngay sensibiliser di sensibiliser boko defé kan bëggu ta gañu kenn bëggu to lolu motax waye mo tax ñu teural li nga xamantene nek modi mesure yi war ngeen ñu mëna protéger wu ci lool non waaw loolo tax ñu tegg mesure buñ ko téggé ba légui ma sha Allah yalla mi ñuy sutural ba ñu ci ëpp dal ñu ci jëma tënku ñu ngi jëma tënku ci mesure bobu ba nga xamantene ah man de gisuguma ko xamantene bi ne def na wala wax na wala gis na ko ci anam bo xamantene bi ne ah warna ko sanctionné mais man sama li ci ëpp dal moy sensibiliser parce que nit ki nga koy xamal ngañté yi li kat bo li mo ci lu nara fek li ak li mo wala ci nara fek parce que ñun ñëpp bëggnu kenn di gañu ci suñu santé yi mom ma sha Allah motax suñu mesure dañ koy jël à 100% après dañ koy jëm respecter li ci veiller à 100% ci walum hygiène bi nak hygiène bek lepp bëgg nañu à chaque santé EASYS mu am hygiène à 100% ben kan nak matalé wala mu dañu suuf
mais dañ ci bëgg parce que nit il suffit que nga bëgg bo bëggé rek di nga mën lool la rek té ñing ci gorgolo bu baax à ce que muy nek hygiène bi di norme ñu respecter hygiène norme hygiène bi ñu respecter norme hygiène bi norme sécurité bi ak yépp quoi ma sha Allah voilà sa cadeau bu muju lan lay doon xana bekk ak contentement bi nga xamanteni bi ni mo ngi ñu ngi dajante ak yeen fi ci chantier bi ma sha Allah di leen gëreum di leen sante xamna ni dinañ dajewat yeneeni jamono ak yeneeni chantier EASYS SENEGAL ma sha Allah EASYS BTP merci beaucoup.